yaatu. réseaux sociaux yi xéewal la koo xam ne suñu borom moo ñu ko xéewalee ci xéewal yu bari yi nga xam ne da koo xéewale jaam ñi. xam ngeen suñu borom tabaaraka wa taala waxoon na ne bu ngeen bëggoon a lim di xéewal yi leen seen borom xéewale bu ngeen ko doon limit du ngeen matal wa in ta'uddu ni'matallahi laa tuhsuha. xéewal yooyu suñu borom xéewale jaam ñi nag da cee bokk lu ñuy woowee technologie moo indi ordinateurs yi moo indi internet moo indi téléphones yi moo indi ba ci caméra yi ak anam gi nga koy jële moo indi ay xéewal yu bari la yoo xam ne suñ borom a ko xéewale jaam ñi. loolu tax ba technologie boobu moo indi réseaux sociaux yi mu doon loo xam ne ñëpp a koy jëfandikoo léegi. mag ñi dañ koy jëfandikoo, ndaw ñi di ko jëfandikoo, góor ñi di ko jëfandikoo, jigéen ñi di ko jëfandikoo, ñi am dañ koy jëfandikoo, ñi xaw a ñàkk dañ koy jëfandikoo, ñi jàng dañ koy jëfandikoo, ñi jàngul dañ koy jëfandikoo, ñëpp ko jëfandikoo ci kàttal. ba tax mu mujjit doon loo xam ne day sàcc lu bari wala day fëkk lu bari ci waxtu nit ñi, rawatina koo xam ne mi ngi ciy abusé, maanaam mi ngi ciy xaababal ci ñeen koy jëfandikoo te bàyyiwu ci xel. mooy waral ba kon bu ñu ñëw ci tontu bi mën nañoo wax ne rek réseaux sociaux yi mën naa doon ci ku teeyut, mën naa doon ci moom li sëñ bi di woowee li mu ñu doon tere te di ko woowee majaalisu saqaawa. loolu mu doon wax ne wattani bu majaalisu saqaawa muy jotaay way texee di jotaay boo xam ne rek ab jullit du ca dollikoo ca diineem, da ca sànq waxtoom. képp ku moytuwut réseaux sociaux yi mën naa doon loolu ci moom. xam ngeen nag ni ngeen ko xam ne réseaux sociaux yi am nay njëriñ am nay lor, am nay njëriñ am nay lor. am nay njëriñ ndax manes na ca jokkuk bokk, sa mbokk mi gën a sori mën ngay jokkoo moom foo toll, ki nga gëj a gis mën ngeen fu ngeen toll di jokkoo. des na ci topp ay xibaar, des na ci sàkku xam-xam, des na ci tasaare lu baax tamit. kon yooyu yu baax la yoo xam ne réseaux sociaux yi ay njëriñ la yoo xam ne mën na ko am na it nag ay lor yu baree bari. bokk na ci mën naa tasaari xibaar yu wérut, mën naa indi ab werante ak xuloo bu bari saa su ne, mën naa indi ak jaxasoo ci biir nit ñi, saagante ak xasante bu bëree bëri comme niñ koy gisee ci internet bi. mën naa yàq waxtu te xam ngeen dunduk doomu aadama bi dafa doon lu cher loo xam ne da ko war a sàmm. bu ñu demee ci Masaalikul Jinaan Cheikh Xadim mi ngi jàngal ne bépp nafas gépp noogu doomu aadama bi nooyi rek lu ab trésor la bu cher boo xam ne waroon na cee mën a jëriñoo bu baax a baax boo xam ne sax gépp noogu nit ki nooyi te defu ci ak jaamu yàlla, loolu bu ëllëgee da koy rëccu loolu bu yom ëllëgee yomal xiyam daan loolu mooy defu ci jaamu yàlla waaye defu ci mooy yàlla. waaye bu dee ne dañaa def mooy yàlla moom loolu mooy pertaan ngi gën a rëy bu ko mën a dal. xam ngeen dundu doomu aadama bi ay noyyi la, ay noyyi maanaam nombre de noyyi laay noyyi yoo xam ne moom laa am ci kaw suuf fu mu jeexee foofu la dundu doomu aadama bi di am. loolu nag lu précieux la, lu riche la loo xam ne nit ki da ko war a sàmm. réseaux sociaux itam bu fekkee luy jegale nit ñi la ci bokk, léeg-léeg itam dana sorale nit ñi ci bokk. ndax fi mu ne mën ngaa ñëw dëgg la sama mbokk mi nekk fu gën a sori mën nañ ci jokkoo jamono ju ne ci réseaux sociaux yi, waaye léeg-léeg nga ñëw ci jotaay fenn ba ci kër gi ci waxtu wi ñu toog di waxtaan rek fi ñu baaxoo toog nga xam ne bu njëkk ci misaal dañ daan toog ci ëtt bi di waxtaan di nettali histoire di démb di yee ndaw ñi. da nga ñëw ci kër fekk waajur yeeg ñëpp toog kenn du tal sa morom, ku ne yaa ngi sëgg ci sa téléphone di def ni. kon ñooñu jegee nañ fi mu ne, waaye internet ak réseaux sociaux yi tax nañu sore. loolu mbir la moo xam ne it lu doy waar la. am na lu gën a xorom lu ci am fi mu ne boo seetloo ñun ñi ëpp ci ñun bis bu set seetlu ko ci sa bopp, bala ngaa tëdd li ngay mujjee def mooy xool dugg ci réseaux sociaux yi. boo nee ba tëdd jot ba xam fi yenn son sama waxoon ne bala ngaa tëdd na nga léemu na nga jàng nangam li ngay mujjee def yow mooy dugg ci réseaux sociaux yi. xool boo yeewoo suba teelit yenn saa sama waxoon nañu ay ñaan yi ñuy def ak lépp, waaye boo yeewoo yow li ngay njëkk a def bala ngaa jóg julli ji sax li ci ëpp mooy xëcc sa téléphone dugg ci internet bi xool réseaux sociaux yi. maanaam fi ne loolu kenn xamut lu mu doon, kenn xamut lan la, lu yéeme la loolu xam ne kenn xamut lan la. moo tax daal mënees naa wax ne rek képp koo xam ne doxewu ci xel mën naa mujj nekk ci mu suñu borom waxoon ne wa man yaxsha an zikri rahman nuqayyid lahu shaytaanan fa huwa lahu qarin. li leen seen borom digal bu ngeen ci saxut bëgg a topp seen bakkan bëgg a def lu leen neex, dana leen wutal yoo xam ne du ngeen ko sañ a bañ te yooyu danañ jël seen waxtu. réseaux sociaux yi ku xamul noo ciy doxee mën naa këf li ëpp ci sa waxtu, te loolu nag lu mat a moytu la. bu ngeen xoolee diggante tey Facebook, Instagram, Twitter, Snapchat, WhatsApp, TikTok, Clubhouse bi mujjee génn, yooyu sëñ bi li muy jël ci waxtu nit ñi ëpp na. boo duggee ci tey ci Facebook bi ci misaal werante wi xastante bi dugal lu amul njariñ, vidéo yooyu la Facebook di suggéré noonu nga xam ne benn bu jeex mu aj beneen nga xam nit ki mën naa nekk 24 heures sur 24 ci Facebook
vidéo bu mu seetaan lu seetaanaat beneen mën a jël lu bari ci temps duggal ci WhatsApp bi tey statut yu amul njariñ yi groupe yi nga xam ne maam yow da ngay xëy rek taal sa téléphone gis ñu dugal la sëti maam diw waaw am na groupe famille boo xam ne ubbi nañ ko dugal la ci te yëgaluñ la ko sax sa maam la groupe bi dañ ci nekk ci biir bis bu set danañ ci dugal lu mat 100 messages yoo xam ne kenn xamul ban njëriñ la am moom te bis boo ko quitté balaa 5 minutes kenn ci administrateur dana la bind ci suuf ne la ndax boo quitté dañuy bind ne diw a quitté le groupe ci suuf danañ diw génn na ci groupe bi ci suuf ci saase dañ la jël ne la dañoo gis ne nga génn ci groupe bi ak mbokk tàmbali naa yàqu ci diggante boobu